premier bi laay métti benn affaire kay moo si loon am su ma génnoon leer na ma sama papa du nelaw parce que saa yu ma ñëwee daa ko fekk mu ubbi bunt bi waaw loolu moom leer na ma. kon am na ku ma ne jibi du doon bëre bàyyi bee doon bëre. waaw loolu moom dañ koy wax xam nga nit ki moom. man de wax nañ ma ko mu nekk góor googu nga gis na mu gàtt noonu jébal la muy def yëpp góor gaa nekk ci. waaw loolu moom dañ koy wax xam nga affaire moom nit moom dañuy xool foo jógee rek ñu wax lu fa nekk waaw xëy na lu ñu wax nag seen xalaat te loolu du mën a ñàkk loolu moom du mën a ñàkk parce que doomu aadama moom foog naa képp ko am ndey ak baay sa ndey ak sa baay di juddu si lépp loo nekk rek ndam la quoi pour ñu ne sa papa mooy def lii parce que nit su demee ba am yéene dañ naan ñaani yaay la mbala yaani waajur xëy na loolu yëpp benn wax ji la rek waaw mais nag paa moom da si doon jàpp voilà yàlla ko bale nag ñu bëgg a laaj nag fi am avant dernier li nga xam ne mooy waxtaan bi mooy que ne dañoo gis ko ñi si diggi doole wala da nga dem ci tolluwaay boo xamante ne da nga xam ne fu mu nekk nii daal toll kattan bi amatut ñu jékki-jékki gisatuñu yàlla ko bale tey fu mu nekk nii ku nekk di laajte yàlla ko bale ndax jamono jooju wax dëgg yàlla foo efalam foo tuut dugut foo ñëw ci làmb ñu bari duñu dugg kon bu ñu toogee lan moo tax yàlla ko bale jékki-jékki bàyyi bëre tegtal la wala bu gàllankoor. non du tegtal du gàllankoor mais comme doomu aadama comme lu ma la wax mission la rek. waaw mission la te làmb tamit doon na loo xam ne kenn du ko ñiit. kenn du ko ñiit waaw doo si dem ba jeex. parce que su ma xoolee suma grand yi bëri dañ si dem ba jeex te man ma wax dëgg yàlla bëggu may dem si làmb ba jeex. même su nekkutoon comme tey lu ma voyagé nii tax man làmb am na fu ma si toll bu ma si tollee rek ba may bàyyi. parce que làmb dafa am foo toll boo si tollee ay ndaw a koy def mais nag làmb ji moom. dafa laaj yoo xam ne foo tollee fenn rek bàyyil waaw parce que mënoo si dem ba faw parce que leneen la am na lu mooy làmb waaw parce que départ la nag xale bu ko gëm nag mën nga si am départ parce que man maa wax làmb dara parce que lépp lu ma am si àdduna foog naa tey làmb moo ma ko may waaw parce que si buntu làmb lañ ma xamee kon tey mënu maa wax làmb lépp lu ma am tamit làmb moo ma ko may waaw bi nga xamante ne yàlla def na encore jibi bàyyi na làmb ji yàlla def na mu voyagé yi de ngay gis seetaan làmb yi di dëgg làmb yi di gis mbëri jibi ñib si am amateur yi nga xam namoon nañ ko gis supporters yi xam ne wax dëgg yàlla jooy nañ xeex nañ yow ban dund ci gis-gis encore ci ñi nga xam ne yëg si nga làmb ji nga jikka dem ñu gis la amour bi ñu amoon ci yow yëg bi xamaat nga ne jibi mii wax dëgg yàlla bàyyi na làmb waaye supporter bàyyi wuñ ko waaw loolu démb rek njongoon feeñal na ko parce que man moo ñëwee ba léegi génn ma démb laa doog a génn dem làmb njongoon mais tamit war na ma lu bëri parce que tamit toppee nañ ma côté gu ne kalee nañ ma côté bu ne may leen waaw amul problème dinaa wàcc si waaw aar bi bàyyi leen ba affaire yi bagage yi pare rek maa ngi si bagage yi mais ñoom ba léegi tamit duñ ko mën a gëm quoi mais nag affaire mission la rek waaw su ma waree wàcc si daal dinaa wàcc si forme bi de xam naa ne moom lamb ji suba de xam naa ne moom xam naa ne jibi mii duñ ko fi bàyyi waata lañ buñ ko fi bàyyee ñoom la jibi fu mu nekk ni moom gis nañu supporters yi démb wax dëgg yàlla am nga yéegi démb si waaw dëgg moom démb moom vraiment damaa kontaan yàlla xam na loolu damaa kontaan boo xam ne man manuma lay wax nag lii lan la yàlla xam na loolu parce que tamit doomu aadama nga dem ba bàyyi aar bi ñaata at boo duggee nit ñi dañu mel ni ne kenn xamul te defaloo leen dara ñii xam nga leen ñii xamoo leen billaahi dañ lay kal di wax soogoon su ma fa duggee sax damay rus donc lépp xëy na ne lépp lu ma dund ak ñoom la te tamit ak lu ñu gis si man waaw parce que tamit làmb man xam naa ne carrément mbër bu fi nekk mayante woo di bëree fulla ak sa fayda gars yi dañ lay bëgg gars yi boo amul fulla ak fayda duñu la bëgg de da ngay nangoo bëre boo bëree ñu bëgg la nit ki loo am rek yaa ko may sa bopp waaw te du ñàkk jëriñ lañ wax man dama doon bëree làmb de dama doon bëree bu ma bëree ba pare damay xam ne carrément bëree naa te mayante man bëgguma ko si làmb mayante bëgguma ko si làmb ñu ñëw nag fi nga xamante ne moom lañ may laaj Yamou Sarr séeréer la woon dafa xeesoon ñu remarqué ne mbër mu xees bu koy la bàyyee wax dëgg yàlla il faut que mu am ñu gis ko ne yàlla ko bale dafa xees même bu doon jota premier kii xëy na dañ ko doon lam-lame ñu jóge fa encore am sa rakk xam na sa doomu ndey muy Arara encore tey jibi su ma lay wax ci problème mu Arara ana loo koy conseil tey gis naa ne xëy na ndaw la boo xam ne wax dëgg yàlla soo ko seetaanul aussi yaa ngi koy gis ci li nga xamante moom mooy à travers ci YouTube bi tey xoolee xale ba nga xamante ne jóg na actuellement te bëgg làmbal. waaw Arara démb rek gisee nañ jongoon man ak moom démb gisee nañ jongoon ma yëngalee ñëw na soosal moom bu mu yëngalee dem naa soosal ko te xam naa ne tamit xale bu am jom la man moom lu ma koy conseillé si làmb dëgg la am na doole am na ngemb mais lenn rek moo des si làmbam mooy technique waaw technique moo des si làmb ji moom bu ko buggee jël force rek day métti te bu yàggee dina bàyyi làmb te bàyyam du jot waaw loolu moom xam naa ko lu ma koy conseillé daal na dem
defaraat bopp bi ut technique parce que lamb dafa laaj technique. waaw am na champion yu bëri yu mag yoo xam ne ñu ngi fi tey di bëre seen technique la ñuy demee parce que am na champion yu gaar tamit seen doole bu ñu doon demee moo leen escanté parce que doole nekkul moom ngay demee ba faw waaw. voilà léegi nag waaw technique des. waaw loolu la. ñu ñëw bëgg a tëjee nag ci li nga xam te mooy émission Njom Ñaal ñu gën comme ci lamb bëccëg Thior production féete ci caméra bi yàgg ci lamb loolu nag mu am programme boo xam ne ñu ngi koy wàcc ca mbam tey bëccëg bi ñu gis que ne am na lu bëri loo xam ne bëggaat nañ ko mu ñëwaat mais champion yi dañ ne les anciens gloires seetaanatuñ lamb xam nga Lamine Sall wala nga dégg ko lu mu def ci jàll Madi Géej nga déggoon ko yàlla na ko yéen taxaare ko aljanna ak ñoom docteur bu Sandi Kole ak ñooñu bu ñu toogee fu mu nekk nii ba bu indilaat lamb ci su ma doon laaj tey ki nga xamante mooy yàlla ko bale lan la ma ci indi pour xalaat ak lan lay am ban yéegi ya am ci lamb bëccëg. non lamb bëccëg moom comme lu ma la wax lamb bëccëg moom vraiment dafa doon lu neex daal neex na vraiment parce que tamit am na mag ñoo xam ne tey lamb bëccëg bu ñu ko defee daal man doon na lu ma neex parce que bëree naa ko su ma ko bëree woon heure bi mu ngi fekk maa ngi waaj a finaalu maa ngi waaj a ma daanoo xam naa ne daanu na te dinaa mën a dem defi waat leneen voilà te am na ñoo xam ne comme lu ma la wax am na ñoo xam ne bëgg nañu seetaan lamb mais dafa am lu leen koy yàqal tey su loon lamb bëccëg ñëpp mën nañu tëj seen kër gi ku bëgg lamb mën ngay dem seetaani lamb bëccëg moom vraiment neex na ñu gis ko ne am na mbër yoo xam ne te actuellement je pense lamb bëccëg du la arrangé ndax seen façon ngemb ak seen ñàkk a man bëri xëy na ni ñu gisee parce que am na ñoo xam soo laaj mu ne c'est que guddi bi c'est que bëccëg bi c'est-à-dire yow tey foog nga ne fi mu ne est-ce que ni ma gisee woon ki nga xam ne mooy yàlla ko di ngemboo par rapport yenn ngemb yi est-ce que kooku aussi xalaat na pour bëri bëccëg. waaw man ngay bëri bëccëg xam nga nit ki moom sa métier amul loo siy bañ bu nekkee da nga dem ba siy bañ dara rek toogal. ñii wax naan làmb bëccëg bu amoon du ma bëri du ñàkk bu benn yoon la rek buñ ko xasee commencé jeex na. tàmm la rek. tàmm la am na ñoo xam ne tey guddi gi duñu loon toog dañu loon bu 22h jotee ñu nele mais instant yi làmb bu amee dañuy toog ba ay 1h 2h. lu tax dañ dem ba tàmm ko léegi si làmb waaw loolu la rek. waaw loolu la de. léegi fi ngay tëjee mooy làmb ji fu mu nekk nii gis nañ ko ne démb wanewaat nga encore nit yi am nañ cofeel tey Thior production ñëw taxaw am ñoo xam ne wax dëgg yàlla buñ la gisee démb waaye buñ la gisaatee encore à travers internet bi dañuy amat mbégte ana looy wax. internet yi ñi nga xam ñu ngi suivre ana ñuy wax encore waa ñombaato ak talent bi nga dëkk ak la yotte yi waaw man moom comme lu ma wax gaa yëpp kanaa di leen di jégalu amul leen lu ma leen wax képp fu sama supporter nekk maa ngi lay jébalu parce que tamit xam nga koo xam ne defaloo ko mu jógee këram ñëw dagg billet démb ma ñëwee ñiy jóg xaalis écrit seen xaalis di leen may ak leneen li xew ci biir loo xam ne yëgoo ko lépp ngir yow kon nag mënoo def lu dul jégalu leen su ma waa dëkk fii ma dëkk nag wax dëgg si yàlla vraiment amul leen lu ma leen wax parce que ñii moom wax dëgg si yàlla amuma seen fay parce que doomu aadama boo dëkkee si dëkk am nooy doxee ñoom tamit ñu ànd ak yow kon sant yàlla la parce que dëkk bi ma dëkk wax dëgg si yàlla man maa wax ne dëkk bi jigul ma dëkk bi jig na ma parce que su ma teraanga yëpp mën naa wax ne fii laa ko amee waaw kon di leen di ñaanal mi mag mi ndaw mi góor mi jigéen yàlla na yàlla def jàmm si dëkk bi gudd fan si àdduna bi lépp waaw loolu daal laa leen di ñaanal képp ku fi ndaw tamit nga góorgóorlu gën a bàyyi sa xel xam ne àdduna moom yàggul àdduna yàggul quoi waaw su ma supporter ne maa ngi leen di jégalu ñoom ñëpp bu baax ne leen nag ñun ñu ngi si aar bi rek nag waaw bàyyeeguñ nag déedéet. waaye xamuñu kañ ngay ñëw dafa am jànq yoo xamante ne démb ñu ngi xataraayu di dem fu nekk xëccoo xëy na seen xel nekk ñu ne ma ne El Hadj ma ne yow yaa ngi def interview si mbër yi waaye nag man vraiment da muñ bugg nga laajal ñu ki nga xamante moom mooy yàlla ko bale ndax am na soxna bu fekkee amul nag El Hadj defal tout pour nga dox si ngoro léegi ku nekk nii yàlla ko bale am na soxna wala amut ñoom ñoo koy dëgg yaa koy waxal sa bopp. non man am naa soxna yàlla ko bale am na soxna. ñu ne ma yàlla ko bale su amee soxna benn est-ce que soxlawu ñaare léegi am na ku am kandidat. non instant yii nii moom soxlawu ma ñaare jamono daa métti jamono daa métti instant yii moom soxlawu ma ñaar de benn bi rek baaxagum waaw jamono daa métti. voilà léegi looy wax soxna si nag ndax encore un grand champion bu demee ba am koo xamante wax dëgg yàlla ab soxna la moom itam si boppam wax dëgg yàlla xëy na yàllaa leen boole soxna si encore loo koy wax mooy itam si li nga xamante moom mooy. waaw soxna si moom wax dëgg si yàlla moom di ko sant di ko gërëm. xam nga di sant famille di sant sumay goro yëpp waaw di sant ay mbokkam yëpp vraiment man moom lu ma dund ak moom dund bu naay rek laa dund ak moom xam nga nit moom soxna moom ak borom këram moom wax dëgg yàlla lépp lu ñu war a dund daal lu naay ñu ngi koy dund waaw man lu may wax am nga leen lu ma si wax loo xam ne moom te moom tamit lépp lu muy dund tamit gis naa ko moom ak ay gorom yëpp vraiment moom man manuma leen di fay daal waaw xam comme lu ma lay wax rek man xam naa moom xam na yàlla xam na waaw loolu tax man tamit chaque instant dama koy ñaanal rek yàlla may ñu njaboot gu barke rek waaw mbër dina bëri ba pare bëgg doomam bëri tey yaa ngi ñaan soo amee njaboot góor ak jigéen waaye góor ñi est-ce que
yow mi doon mbër bàyyi xam li ci bëre ndax soo gisee sa doom buy foyantoo bëre est-ce que sa xel nekk na nga bàyyi ko ci bëre wala boog da nga bokk ci nga xamante ne da nga ne xaraam suma doom du bëre. waaw am nga tamit loolu mission la am nga tey am na loo xam ne mënoo ko aaye sa doom am na loo xam ne tey man mënuma ko aaye suma doom tey su jëloon làmb jóg jël yoonu làmb ma xam ne kii làmb ji da ko gëm te da ko bëgg te mën na si am dara mu dem maanaam ma gisee mu jël làmb di ko fooyee ma ne ko teel koy bàyyi lu ñaar yooyu ñoo si nekk parce que am na ñoo xam dañuy jël làmb di ko fooyee di ko mbubboo te bëgguñ siy dem kooku dama ko ne teel koy bàyyi su nekkee da ko gëm ma xam ne kii mën na siy jëriñ ma ne ko bëreel parce que jaar naa si bu demee ba yenn temps yi fu ma bàyyee mën na fay bàyyee waaw parce que ndaw la rek waaw loolu la. yaay nag ak papa wax nga ko fii du nga gërëm nga waaye nag du tee nag encore sa mag bi encore muy Daouda nekkin bi ndax ku dem ku nekk am na ku la nekkal ak ñi nga xamante ñooy xarit dëkkandoo yi gis nañ ne feesaan ñoom ñu ngi toog di déglu am amour nag ñu jàkkaarloog yor wax dëgg yàlla xam nañ ni nga leen buggee lu ko raw lañ la buggee am. waaw comme lu ma wax rek man moo wax dëgg yàlla vraiment fii ma dëkk moom foog naa depuis ma judd ba xàmmale ko fii ma dëkk ci kër gi fii nii foog naa mosuma fee meroo kenn mosuma fee am ak kenn problème muy sama mag bu góor sama mag yi jigéen yëpp waaw parce que man moom nu ma mel laa mel nu ma mel nii laa mel parce que doomu aadama su ma wax chaque instant aduna amul solo te dara yàggul waaw parce que am na yu bëri man dama koy jombale tey sama bopp waaw loolu tax may la comme dëkk bi nag dafa yaatu dëkk bi mënoo si wax ne ji bi moo fi am ak kii problème non non kon waxuma laa nag si biir kër goo xam ne kër gu ndaw la kon kër gi su ma fi amee problème am na nu ma mel quoi waaw loolu tax man moom vraiment dund may dund si kër gi moom dund bu naaj laa fi dund waaw mère yeeg paa yeeg suma grand yi suma rakk yi ak xale yu ndaw yi xam nga loolu tax tamit ubbil naa ñëpp kanam ñu ñëw toog bégee waaw parce que àdduna dara yàggul man nga may gis nii mën nañ fiy jóge tey mu demee neneen te nettali moo fiy des loolu tax tamit nay rafet rek ba faw waaw bu rafetee dañ ko nettali. waaw bu rafetul dañ ko nettali waaw loolu la daal. kon jërëjëf yàlla ko bale mu nekkoon émission bi nga xamante ne seq nañu ak moom waaye mu may ñu un peu de temps rek ci li nga xamante moom mooy émission bi xam nañ ne amul jot ndax itam wax dëgg yàlla koo xamante ne ñib si nga namu madame madame namu la ñu ñëw fekk la sa biir xarit ak sa biir fii nga xamante moom mooy xarit yi wax dëgg loolu tax nag ñu lay jaajëfal bu baax ndax si disponibilité bi ak question yi nga xamante ne vraiment répondre la nit ñi nga xamante ne lañu répondre kon mbokk yi émission lambu bëccëg fii la ñëwoon ci Talen dëkk ki nga xamante mooy le grand caméraman Ousmane Thior feegoog ci caméra bi seen mbokk El Hadj Sène si micro bi ñu sant ñëpp gërëm ñëpp di leen jox dig jaje ci beneen émission ci beneen dëkk ak ci beneen champion jaa ngeen jëf